bismillahi rahmaani rahim. bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mi day leerlu nee na moom fa muy liggéeyee day mel ne ku nekk bitim réew la. nee na góorgóorlu nañu ba mën a julli. waaw yàlla na yàlla barkeel loola te yàlla dimbale ñeneen ñi liggéey suñ borom may leen occasion buñ mën a jullee ak góorgóorlu ak déggoo ak ñeleen ni liggéey loo. ndax ab jullit daa amul lu dul yàlla, amul lu dul diineem. bu xasee ba bàyyi diineem lu mu ko mën a jënd rek da ko dul jar. xëy na nag ñu nekk bitim réew ñu bari ñuy liggéey wax dëgg yàlla dañuy xaw a sonn, liggéey xaw a jafe. moo tax bu ñu amee liggéey daal bàyyi ko dana xaw a nekk lu xaw a jafe, donte dañ leen wax ne liggéey bi daa araam wala nangam. ndeysaan ñun ñi di ubbee ci yu mel noonu it budutoo nag li ko borom xam-xam yi jàngale, yonante bi jàngale ko day wax dëgg bëgguñu kenn yor ab liggéeyam ñu di ko ci wax dara loo xam ne dana tax mu bàyyi ko. waaye nag nooy def ak yàlla moom ay jaamam tëral dara ne lii laa santaane te jaam yi buñ ko defut loola nekk musiba ci ñoom. subaa loola di leen ko xamalit dana baax. mbokk mi nee na ñoom foofa góorgóorlu nañ ba danañ mën a julli, waaye problème bi nag ci njàpp ma lay nekk. ndax daa am ay dàll yu ñuy sol ak ay xeeti kawas te léegi ku ca summi sa tànk maanaam booy jàpp ji mën ngaa dem jàpp ji, waaye boo àggee ba ci tànk yi daal summi dàll ya raxas tànk yi moom loolu boo ko defee mën na la indil ay jafe-jafe. nee na sax am na ñoo xam ne dañuy masaa ca kaw seen kawas, dañuy masaa ci kaw seeni kawas. waaw su boobaa de loola solution ba ca njëkk mooy di góorgóorlu balaa liggéey bee tàmbali ngay yor sam njàpp. wala boog lu mel ne salle de bain yi moom ñaar rek kenn du ca fekk kenn, maanaam yaakaaruma danañ ko ubbi ñëw di yarnu nit ñi ak yu mel noonu, ndax loolu moom leneen la. yàgg naa koo nettali lu mel ne aéroport yi, man noonu laa daa def. xam nga aéroport yi barab yi ñuy defar ngir ñu ñuy tuur ndox daanaka dañ koy defar ba mu tolloog sa ndigg nga xam ne moom mënoo toog. su ko defee nag boo bëggee jàppit noonu lay mettee. waaw da ngay yëkkati sa tànk, waaye tiiw rek man saa yu ma yàlla masaana nattu ma nekk ci xeeti aéroport yu mel noonu, waaw dinaa góorgóorlu fexe ba def ko rek. waaw dinaa góorgóorlu fexe ba def ko. la ca des nag nga góorgóorlu fexe ba mën a téye sam jàpp ba la nga fay dem mu bañ a bari. kon solution bu njëkk bi daal mooy lu mel ne boo demee ca wanag yak yu mel noonu, bu fekkee ne am na pexe baax na. donte ci biir wanag ya nag moom ay morso lañ cee def, ay morso la ñuy fompoog yu mel noonu. teew nag morso yooyu boo ci fompoo ba set daggan na loolu lislaam jàngale na ko, lislaam nangu na ko. léegi nag bu amul menn pexe lu dul loolu nga xam ne moom faawu mayuñu la foo jàppoo wala bu foo raxase say tànk, su boobaa kooku da ngay masaa ci say kawas comme naka ñooña di defee. ndax masaa ci ay kawas am na ci borom xam-xam yi ñu ko daganal. su boobaa kon atte boobu da nga koy jël ngir ne da ngaa nekk ci daruura, da ngaa nekk ci lor. ndax kat loola nga mën a def boo ko defut doo julli aslan, boo ko defut doo julli. su boobaa nag comme am na ay borom xam-xam yoo ko jàngale doon te yow nekkoo ci mazhab boobu, waaye nag da nga koy jël jëfandikoo ko diiru bi ngay nekk foofu, bi ngay nekk ci tumuranke googi ak ñàkk pexe gi incha allahu rabbi. bal am na borom xam-xam yoo xam sax dagal na lañ jimmi masa ci dàll yi, waaye loolu mu wax ju sori la. bu fekkoon ne dàll yi ñu santaane mooy yi ñu tudde xuf moom manees na cee masa. amaa dàll yi bod yooyu ñu sol di liggéey moom loolu deesu ci masa ndax dafa dajalu sart yi. waaye bu fekkee loolu dong moo bi sës incha allahu rabbi te boo masa ci say kawas di nga mën a julli, te boo ko defut doo mën a julli wala boog faaw da ngay faat waxtu. kooku moom ba ngay masa ci say kawas bu fekkee yaa ngi nekk foofa ba keroog nga am solution bu gën a matale. boo xasee ba dem sa kër nag loolu moom doo ko defati incha allah. wallahu taala a'lamu sawaaba. laaj bi tege mbokk mi laaj na jigéen ndax mën nañ koo takk te fekk nekku fi. waaw mën nañoo fas jigéen fekk nekku fi. mën nañuy fas jigéen ca Saalum fekk jigéen ña ma nga Dakar. loolu daa jege sax. nga naan ñuy fas jigéen fii ci Sénégal fekk moom ma nga Chine wala ma nga Amérique wala yu mel noonu. loolu moom sartuñ jigéen ji mu nekk ci dëkk bi wala yu mel noonu déedéet. laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am feebar yoo xam ne dañ naan diggante ñaari way dencante yi ku ko ci am rek sa morom am na ngàntul mën a génn ci sëy bi. mu ne nag dajaa dégg ñuy tudd ca ndoxum siti. waa baras googu ngay dégg ñuy tudd loolu du bokkut ak yow li nga xamee ndoxum siti. baras buñ ko waxee rek ci anam googu ni ki yonante yi alayhimu salaam
ndoxum siti moo xam ne day feeñ nekk ay dëtt maanaam nga amee ay góom yi di am ndox ak di génne dëtt xam nga loolu ku yàlla dogal nga takk soxna si ñëw fekk nga mel noona te moom mënta dékku loolu soxna si am na sañ-sañu dem ndax loolu àqam la ndax xëy na mënta dékku lu mel noona ndax mën naa am xet wala boog xëy na di la jege mu da koo seexlu wala yu mel noonu ndaxam bu fekkoon ne soxna si dafa dugg ba ci biir sëy bi boo fekk ne dara jotu la ngeen di sëy di am seeni doom ba mu yàgg yàlla nattu góor ga kooku moom duñ ko may mu génn lu dul nag ne ngant da caa am loo xam ne mënu koo woyaale waaye daal sariixa du ko may ne ko rek da ngay génn ndax dañuy wax ne ku ànd ak nit ca ba muy neex dañuy bëgg rek nga ànd ak moom it buy metti nasaraani bu ñuy takk soxna ndeysaan buñ demee ca kanamu ka leen di takkal sëy ba prêtre ba bokk na ca la mu leen di wax ndax nangu ko kii nekk sa jëkkër ci buy metti ak buy neex waaw bokk na ca la ñuy làkk bu ñu noppee ñu wax ko jigéen ji wax ko góor ga te lislaam moo ëpp ay valeur kon bëgguñu jigéen sëy ak borom kër ba mu yàgg borom kër bi am ay jafe-jafe tuuti wala yëfi demee tuuti noonu rek nga jekkee bëgg a dem déedéet ngay toog muñ léegi nag boo demee ba nga xam ne muñ gii kat boo ko àggalee mën na la indil ay jafe-jafe wala moom mooy loola yàlla su boobaa nga waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga waaye bul ko abandonné loolu rafetul as gor du ko def wala nga ñu may la jigéen rek ngay nekk jàmm ak salaam ba yàgg mu tàmbalee feebar nangam nga jekk rek sànni ko ni mbalit loolu wax dëgg du ngor kenn santaane woo ko rafetut waxuma la diine waaye ngor sax santaane woo ko kon noonu la dem baras boobu ñuy wax mooy loola waaye bu dee nag ndoxum siti yi xew ci jamono nga xam ne nit mën naa nekk mën naa toog di wax daana yow naa la dama am ndoxum siti nga xam ne dara jotu ko loolu moom taxut ñuy wax insha allah wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne moom day def bu jullee ba noppi jàng dara ci ay saari alxuraan ñaanal ay waajuram gannaaw bu mu jàngaat ñaanal ko jullit ñëpp am nag ku ne ko li ngay ñaanal jullit yëpp da ngaa war a tudd sa mbokk yi la gën a jege déedéet loolu du cib sart waaw loolu moom du cib sart kon noonu ngay def baax na léegi nag sa mbokk yi la gën a jege bu fekkee mën nga leen a gën a ràññee la loolu gën naa baax maanaam li ngay def moom baax na xëy na moom muy lay wax loolu xëy na lim ci jublu rek mooy comme da ngaa am mbokk yu la gën a jege mbokk yi ñoo gën a yey ci ñaan gi ndax waroo leen a gën a ràññetle loolu boo ko defee mu gën a baax rek waaye noonu ngay def daal moom baax na masalan boo jàngaatee loolu ngay jàng ba noppi ne suñ borom lii may jàngkat maa ngi koy ñaanal sama mbokki jullit yëpp waaye rawatina nag sama mbokki bopp yi ma gën a jege loola doy na ndax xam nga mënoo nekk di tudd sama bàjjan sama maam diw nangam loolu bu yàggee da ngay sonn te bu dee julli gu nekk nga bëgg ko def bu yàggee da ngay sonn yàlla moom xam na li nga ci jublu bu dee say waajur daal mën nga leen ràññale sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen amaa mbokk yi des nag mën nga leen a ijmaal waaye nag nga jiital leen ci ñaan gi waaw yàlla na nga ko jottali mboolem sama mbokk yi ma gën a jege yépp ci wàllu ndey ci wàllu baay ak ba ca samay maam nga la cee raxaale boole waale daal ne suñ borom nag na nga ko jottali ak mboolem mbokki jullit ñi loolu lu baax la te bëri tuyaab mooy di ñaanal mbokki jullit yi nga xam ne dañoo wàññeeku même ñu wàññeekuwul sax defe naa am na ñaan gu sëñ Tuubaa damaa téelootut foo ko sëñ bi joxe woon waaye siiw na lool ñu ne xawma soxna Fat Ja wala kenn ci njabootam gu jigéen bi la ko waxoon ne ko guddik ajjuma nga jàng ginnaaw Faatiha fukki ixlaas ak benn nga ne suñ boroom ñeent fukki ixlaas yi ak benn day ñaanal naa ko man defal naa ko addiya mboolem jullit yi jàll maanaam jullit yi faatu jullit bu njëkk ba ca ba mujj ba ak jullit yi dund nga ne ñoom ñi ngi dund ak jullit yi nga xam ne juddooguñu waaye buñ juddoo nar nañoo doon ay jullit waaw loolu wax na tuyaaba ju bare ne kooku bu faatoo kenn du ko laal ndax suñu borom daana kooku de daa farlu woon ba yóbbante ña ko jiitu woon jox ñi fi nekk ba nag batale ñi ñëwagut waaw mi ngi noonu kooku man baax na jàng ñeent fukki ixlaas ak benn su ko defee ñaanal ko mboolem jullit ya faatu ak yi dund ak ñi nga xam ne sax juddooguñ waaye buñ juddoo nar nañoo nekk ay jullit kon loola la kon noonu ngay def moom baax na léegi nag boo mënee gën a ràññatle booy ñaanal jullit ñëpp nga jiital yi say mbokki bopp yi la gën a jege ndax al aqrabu awla ñooñu it jërul ngay tudd seen tur de ca sonn man nga ko waxee noonu rek suñ borom moom xam na ñi la gën a jege bal moo la ko gën a xam loolu doy na sëkk wallahu a'lamu laaj bi tege mbokk mi leerlu ne jigéen joo xam ne da daan dem ca jàkka ja di julli ji waaye na fi mu toll borom këram daa wàññeeku muy iddatul wafaat muy tenj nee na am ku ne ko nag comme da ngay iddawu moom jërul ngay génnati di dem ca jàkka ja déedéet idda terewut loolu idda moom ni ko nit ñi mettale méttiwut noonu li ma ci xaw a jaaxal sax dana ab ustaas waaye nag ab ustaas moom xëy na Sénégal fii moom boo nekkee ci koñe di jàngale alifun baam sax ñu ne ab ustaas
te fekk mën naa am sa xam-xam demewut noona waaw waxuñ nag ne ñiy jàngale alifun baawun dañoo amul solo axakee am nañ solo waaye léeg-léeg am ku koy jàngale koo xam ne dëgg yàlla la muy xam ci wàllu ay masala da dul bari kooku nag ëpp na ñu dinaa ko ustaas rek muy di wax ci loo xam ne xamu ca lu bari waaw loolu da ko wattandiku kon jëmmi idda loola tekkiwu ne faaw rek daa war a toog këram du ko génnati déedéet bu ko neexee mën naa dem julli ci donte nag jigéen di julli ci ca mbooloo ma bu fekkee ne xëy na julli ci mbooloo mi gis na ne da koy yokk pëstéef da koy yokk tamit ak jaamu yàlla da koy yokk farlu kooka su boobaa loola dara nekku ci na ko def waaye dañ ñoon jigéen de bu fekkoon ne mënoon naa toog këram te du tee mu am pëstéef wala boog mu mën a am julli mbooloo su boobaa loola dañuy wax ne loolu moom mooy gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen ja da koo tàggoon lu mel noona mu gàntal ko gannaaw ba nag waxoon na ne jigéen ñi buñ bëggee dem ca jàkka yi bu leen ko tere la tamna'u ima allahi masajid allah jigéen ñi ay jaamu yàlla lañ bu leen tere ñuy dem ca jàkka ja kon mi ngi noonu kon nag kooku tenjëm gi wàññiwu ko dara muy bal sax daa gën a baax sax nag daa gën a baax ndax daa nekk ci ak jaamu yàlla di génn di def geneen jaamu yàlla kon kuy tënji waxuma la sax dem ca jàkka ja waaye kuy tënji kenn téréwu ko mu am soxla jum war a génn kenn téréwu ko génn la ñuy bañ rek mooy génn ba bari wala muy génn boo xam ne amul solo boo xam ne wax dëgg mën naa ñàkk waaye bu amoon yitte joo xam ne gis na ne moom mii moo ko war a defal boppam kenn téréwu ko mu génn day Sénégal nag mooy def dañuy tëj jigéen ji daanaka du génn te lu nañu wax ko waaye yooyu yëpp amul solo kon kuy tënji mën naa dem ca jàkka ja toog fa jigéen ñi toog wala mu dox ca ginnaaw ñuy julli mu julli bu noppee ñëwaat fekk nag ma nga comporté woo comportement bañ ko sant wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi laaj ne li nga xam ne wala fi dañ koo aada woo léeg-la nga wax dara ñu daal di faxas seen nopp wala ñu la laalal bant wala yu mel noonu waaw loolu moom yëfi comme ni nga ko waxee rek yëfi wolof la wala boog yëfi aada la ndax loolu day mel ne boo laalee say nopp kon dara doola dal wala boo laalee ab bant dara doola dal wala yu mel noona loolu nag ci jëfi ceddo la lay yóbbu ndax gis nga ne laal ab bant mënta tee loola war a dal la ñàkk koo laalit mënta tax loola war a dal la waaw kon yooyu bokkul ci yi ñuy jëfandikoo ngir fanq lor la ñuy fanqe lor rek bu ñu waxee dara rek neel yàlla na ma ci yàlla musal sax kay yàlla ma ci yàlla musal wala yàlla na yàlla xàjjal ma ko noonu la ab jullit di musuloo waaye ab jullit di musoo ci ay bant ak raay ay nopp kooku moo amuloo la benn njariñ wallahu taala